221 TV mbokki internet yi mbokki waa diaspora bi tey nag ñu am ñaari gan yu jóge Léona Niassène ñëw teew fii ci 221 TV di Cheikh Ibrahima Niass ak Cheikh Hamidou Niass di waa kër Maam Khalifa di ay jàmbaar yoo xamante ni yàgg nañ leen dégg ci réseaux sociaux yi ñuy waxtaan ci wàllu diine ak jamono di waxtaan ci wàllu pàcc ak yitey jamono yitey jamono yi nag mooy xat-xat yi fi daan am ñoom dañ ci daan génn di waxtaan ci waxtaan yi ñu doon waxtaanee sénégalais yi daan ci addu daan ci génne ay kaddu yoo xamante ni dina waroo ak ñoom seen gis-gis tey nag lañ doon wax ak sénégalais yi tey jàkkaarloowaat nañ sénégalais yi ngir fas yéene weccante ak ñoom xalaat ca ñoom taxawaay ba ñu amoon ca la ñu gisoon démb ci président Sonko ba tey Diomaye di nekk président ci lépp tey sénégalais yi taxaw nañu nangul leen loolu ñu taxawee woon ba kenn ku nekk tey bëggoon na gisaat ñaari jëmm yi mi jël kàddu gi di ko jox Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziar. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ñi ngi nuyu mboolem internet yi nga xamante ni ñi ngi seetaan 221 ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku nekk ñi ngi lay tàllal loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay delloo njukkal te di la jaajëfal sëñ Hamidou ñëpp xam nañ ko ràññee nañ ko ñu bàyyi ko mu nuyoo. seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki àdduna fu ñu mën a nekk ci diggante góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mu ñu mën a nekk ak ñi nekk Sénégal ñëpp ñu ngi leen di nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoob lislaam nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoob waa aljanna di ñaan yàlla nuyoo boobu li mu làmboo yëpp yal na yàlla dootu ko ci mboolem jëmm yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñu ñuy seetaan te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañuy njëkkee sunuy kàddu ci diine mu mel ni yéen dañ leen na xam ci wàllum pàcc fajum aada fajum cosaan ñu xam leen ni tamit ngeen di kilifa diine ci benn tarixa di waa kër Maam Khalifa Niass tey bu ñu toppee ci Maam Khalifa Niass ba tey jii yéen yi sët te nekk fi mbooloo mi bëri lool takku lool yaatu lool ba ku jóg dem di fa sàkku ci ay tiyaaba ki xéewal tey nan ngeen di dundee ak ñi nga xamante ni tey mooy ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi soog a ñëw te xamaguñu kan mooy Maam Khalifa Niass kan mooy Baye Niass kan mooy Cheikh Ibrahima Niass kan mooy Sidi Lamine Niass ba tey jii nii yéen ñi nga xamante ni yéen a fi toog nekkal fi waa kër Léona gi yëpp ñu leen di bàyyee kaddu gi ak Cheikh Ibrahima mu leeral ñu ci yaatalal ñu ci waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. waaw alhamdulilah laaj nga laaj bu am solo tabaarakallahu ñun ku ñu xam ñu ne ñu nitu diine lañ ñi dëkk Kaolack bokk ci famille alxaaji Abdullahi Niass radiallahu anhu alxaaji Abdullahi Niass jur xalifatu alxaaji Muhammad ñi koy wax Maam Khalifa Niass borom mbaar mi borom Léona Niassène Maam Khalifa Niass moom moo jur Mawlaaya Cheikh alxaaji Babacar Niass radiallahu anhu muy suñu way jur kon ku ñu waxu nitu diine waaye li ëpp ci ñi ñuy seetaan daan ñu seetaan ci luñ ñu xàmmee mooy les jumeaux de Ousmane Sonko yaakaar naa ne actualité moom ku ko yàgg a topp yàgg ko gis war nga xam ci ñun ñu nag nitu diine lañ comme ni ma ko waxee bokk ci xadaratu Léona Niassène ñëwuñ fi pour ne kan mooy feeñal Maam Khalifa ndax Maam Khalifa yàlla moo ko feeñalal boppam ba pare kon toog fi naan kii Maam Khalifa la ñuy feeñal wala yooyu wala Cheikh Ibrahima Baye wala Serigne Touba wala Alhaji Malick ñooñu liggéey nañ seen biddiw ba yàlla yëkkati seen biddiw teg ko ci kaw asamaan ñëpp di ko gis kon tubaarakallahu wax ci ñooñu
dafay mel ni maanaam ndaalu fees la nga di ci sottiwaat ndox waaye tabaarakallaahu li ñu xamee réew mi yëpp xamee ñu ko ci ñaar la wala ñett bi ci njëkk mooy wàllu ñaan yàlla tabaarakallaahu lu ëpp ci suñuy mbir ci loolu la ñaareel bi ci topp mooy toppatoo woon mbiru Pastef ak Ousmane Sonko ak li fi jaaroon 2021 ba léegi yaakaar naa ne bëri na lu fi jaaroon loo xamante ni réew mi yëpp daan nañ fi toog fii ci plateau bi di fi wax léeg-léeg sax am ñoo xamante ni xaj na gis-gisiñ biñ daan gis di ko wax jàpp ñoo ne noonu lay demee waaye loolu yaakaar naa leeral na lépp xam naa ne luñ gën a duggee ci waxtaan wi incha allahu rabbi ci wàllu surtout nag ci actualité yooyu dina gën a feeñ incha allah ci kàttanu suñu borom. sëñ bi ñu gis ni gàmm bi passé dañoo amoon ak reportage bu am solo mu mel ni ci seeni kàddu doon ngeen wax ni képp koo xamante ne toog na ci réew mi wala bëggoon na laaj réew mi ñëw na foofu ci ñaseen ñëw na ci Léona waxtaan si ak kilifa yi sàkku fa ñaan ñu yabal leen ca bërëb ya te képp koo xamante ne def na ko tey suñ borom fajal na ko ay aajum man doon laaj tey président Sonko ak président Diomaye mi nga xamante ni tey ñoo toog ci réew mi ban relation ngeen am ak ñoom est-ce que ñoom bokkoon nañu ci ñi nga xamante ne ñëw nañu foofu sàkku ci seeni ñaan ànd ak yéen li nga xamante ni tey jii mooy li ñu bëggoon tey jii ba yàlla jox leen réew. macha allah Kara ñu ngi lay nuyuwaat di nuyuwaat waa àdduna yëpp di ñëw ci laaj bi nga njëkk a laaj rek ci kan mooy Mame Khalifa ci Léona Niassène comme ni la ko sëñ Ibrahima waxee Mame Khalifa di nitug yàlla nitug diine ni la ko waxee alxaaji Abdoulaye Niass al Kabir mooy way juram Maam Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ci Afrique ci nit ku ñuul bokk na ci ñi nga xam ne li gën a jafe mooy génnee jaasi xeex ngir taxawal lislaam maanaam joxe deretam ngir taxawal lislaam ba yàlla muccal ko ca kooku mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu jur ku ñuy wax xalifatul Haaji Muhammad comme ni nga ko waxee ci li nga laaj moo tax ñu ñëw foofu Mame Khalifa mooy sunu maam mi ngi juddu ci jamono koor ci weeru olof mu tombeeg ñaari fani koor ci la juddu mu ñëw nag nekk di jàmbaar comme ni nga ko waxee ci lislaam mu nekk itam koo xam ne da daan tasaare tarixa Seydi Ahmad Tijani Sharif radiallahu taala anhu ci àdduna fépp mu bari ay réew yu mu taxaw itam ci tànkam rawatina ci yoonam wu siiw wu màgg woo nga xam ne ba mu ko jëlee di ziyaare ji Seydi Ahmad Tijani Sharif radiallahu anhu ca Maroc ak yoonam wu siiw woo nga xam ne ba mu ko jëlee di ziyaare ji tooma muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mame Khalifa nitu diine la ba pare doon diine ndax Muhammad la tudd Muhammad mooy turam piir Khalifa mooy xilaafa mooy moo wuutu baayam moo tax ñu naan Khalifa waaye turam dëgg Muhammad la ñu tuddee ko baayam tuddee woon ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baayam bi ko tuddee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Alaaji Abdoulaye la tudd moom laa la wax léegi muy maam Alaaji Abdoulaye Niass Alaaji Abdoulaye Niass moomu ñi ngi ko tuddee baayu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Abdallah kon nga yëg ne yonentu yàlla Muhammad Muhammad la tudd Mame Khalifa Muhammad la tudd yonentu yàlla Muhammad baayam Abdallahi la tudd waaye Mame Khalifa di Muhammad itam baayam Abdullahi la tudd ba tey Mame Khalifa radiallahu taala anhu yaayam Amina la tudd Aminatu Caam ba tey nga yëg ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu itam yaayam Amina la tudd kon Mame Khalifa dafa nuroo ak yonentu bi ci turu ndey ci turu baay ak turam moom ba nuroo sax ci bis bu ñu judd muy bisub altine ñii ne aljuma kon boo laajtee ci loolu ndax da nga ne dafa am barab boo xam ne nangukaayu ñaan la barab boobu Alaaji Abdoulaye Niass moo fa tëdd mooy ki ma la wax ne génnee na jaasi dem xeexi ngir taxawal lislaam àndoon ak ay kàngam ci jamonoom kuy mel ni Maba Jaxu Ba ci la bokkoon ci ñim daan àndal daan xeexi génnee jaasi dem ngir taxawal lislaam
foofu la tëdd lim liggéeyal ba pare Alaaji Abdoulaye Niass moomu nekkutoon ci xare kese mais dafa daan bari ay dëkk yu bari yum daan sanc te dëkk bu mu sanc rek dana fa gas teen dana fa jëmbat ay garab taxawal fa daara def fa ay nit door di jàll feneen te loolu yëpp taxawal lislaam la woon beneen sens bi ca barab ba am mooy mam xalifa mii la wax ne la mii ma wax na la dafa nuroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barab boobu la tëdd ba pare garantal ñu am garante ci seen tëdduwaay boobu noonu loo xam ne xëy na émission bi laaju ko ndax ay mbiru secret la ci barab boobu noonu loolu moo tax foofu di barabu nangukaayu ñaan looloo waral du koy xëccoo réew mi kese waaye képp ko am aajo ak ku manti doon aajo bu mu manti doon nit ñi dañ fay dem seen aajo yi yàlla di ko fa fajee yàlla fépp la nekk waaye itam nekk na foofu bu baax fuñ ko fa ràññee la nga xam ne fajukaayu aajo la kon moo tax ziyaara bu jotee wala yooyu comme ni nga ko waxee ziyaara ba nit ñi di jógee fu nekk ak lu dul ziyaara ba tabarakallahu di ñëw ci barab boobu di ñaan ñun ñii tey bari na ñu ñuy wax soxla yu rëy bala ñoo tëju wala ñuy ferenkalaayu wala ñuy toog ci sunu sajjaade danañu dem ci suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass danañu dem ci suñu maam Khalifa Niass ziyaara ji ko haddiyal ko wax ak moom ci soxla jaam yooyu ngir yàlla faj ko kon tabarakallahu mu mel ni daal loolu daal lañ ci mën a tontu ci lu gàtt loolu moo fay indi daal mbooloo ma loolu moo waral itam barab ba doon barabu nangukaayu ñaan barakallah Cheikh Ibrahima ñu dikk waxtaan ak yow ci actualité mu mel ni ba ñuy wootee démb fekke ngeen ba ñuy tàmbali fekke ngeen ba ñuy am ndam fekke ngeen ba ñuy ñëw Kaolack yéen leen gàttandu yéen leen gunge yéen leen ñaanal lan moo waral ngeen sonn ci ñaar ñi nga xamante ni dañuy ndaw te sénégalais jox leen bopp. waaw alhamdulillahi rabbil alamin laaj nga laaj bu am solo xam nga da nga wax ne ñaar ñu xam ne dañu nekk ndaw waaye ñun ci dëgg rek lañ mos a nekk ndax sëñ Amadou wax na la léegi kan mooy alaaji Abdullah kan mooy xalifatul Haaji Muhammad kan mooy suñu waajur Haaji Babacar te ñooñu ñëpp ci xaqun rek lañ nekkoon mooy dëgg te dëgg jooju ci la ñu jur ci la ñu yar ci la ñu jàngal kon ci loolu rek lañ mën a nekk léegi nag ñu gisoon ne kat réew mi jaxasoo woon na depuis 2020 jëm 2021 ba 2024 réew mi jaxasoo woon lool maanaam ñi xaajaloo woon ci ñoo xam ne sax da nga daan gis ñaan ñoo xam ne ni ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn kër duñ far kii faral kii faral kii nga gis dañuy tongoo ba nga xamante ni jaaroo taal li ñuy wax jaaroo taal dootuñ jaaroo taal léegi nag dëgg rek war a fi nekk léegi nag waqulil xaqu law kaana murran maanaam dëgg rek moo fi war a nekk léegi ñun biñ xoolee gis ne dëgg-dëgg ki néew doole dañ ko tooñ muy président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nga xam ne jiiñ nañ ko liñ jiiñoon yonentu yàlla Yusuf alayhi salaam muy jigéen nga doon sàkku yàlla dox ni mu setaleewoon yonentu yàlla Yusuf alayhi salaam ca attekaay ba ñi setaleewaat ko président Ousmane Sonko ca attekaay ba ñi demaat tuuti ñi jiiñaat Ousmane ne ko moo wax ne diw mii dafa sàcc alal te waxuñ sax ne sàcc ga amul de waaye moom waru koo wax wala ni mu ko waxee baaxul ñi daal di ko ci tegaat ay daan daal di waxaat ne dañuy jël këram jëlaat alalam loolu yëpp muy loo xamante ni maanaam nit ki la ñuy jël di ko néewal dooleem su doon yem nañ ci loolu sax ñu ne waaw waaye yemuñ foofu ñuy jóg barricade ko këram dugal ko këram 55 jours ñi téye ko fa maanaam du génn du seeti mbokkam kenn du ko seeti muy lu métti ci loo xamante ni xamuñ sax ci lan lañ ko tegoon amul benn règle boo xamante ni wane woon nañ ne lii kat ci lii lañ ko teg muy lu métti kon beneen tooña ngi noonu ñu jógee waat fa Ousmane ne dafa julli ji juma jógee fa ñëw ñu ne dafa sàcc téléphone ci koo xamante ni tey su taxawoon ne man de damaa sama téléphone dafa réer wala damaa bëgg téléphone yaakaar naa lu ëpp junney téléphone yoo xamante ni téléphone yu cher mën nañ ko faa fekk kon suñ fekkee taxawee na ko da ngaa sàcc téléphone yaakaar naa te amul ci benn firnde boobu beneen tooñ ñëwaat na doyut ñi jëlaat ko yóbbu ko ci kaso yemuñ ci parti bi nga xamante ni moom la sos ànd ki ñim ànd ak mboolem koo xam ne àndoon na ci moom ñii ñi ray leen ñii ñi jàpp leen tëj ñii am ci ay laago
ñi si ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ak moom jege wante woon ak moom ñoom ñi ci ëpp ñoom i tamit ñi takkal leen ay bracelet ñii ñu dugal leen ci kaso kon muy beneen tooñaange beneen bi ci toppaat mooy parti boo xamante ni dañ ko wax ne li ñuy wax dissoudre maanaam effacer supprimer maanaam li ñuy wax supprimer nga xam ne dootul mën a amaat yooyu yëpp ñi def ko kon tooñoon nañ ko kon nag dëgg su fekkee ne li may wax waqulil haqqu law kaana murran dëgg rek moo ñu tax a jóg li ñu war a def mooy taxawu nit ki nga xam ne dañ koo tooñ ci zahir ak ci baatin ci ñaan yàlla ci kurus ci xalwa ci riyaada ci lépp loo xam ne ay tegtal yuñ mënoon la ñi di ko def ak ñoom donte le nag am na ñoom ay relation ñu ci ëpp am na ñoom ay relation ay lu bari waaye toppeewuñ leen woon daara lu dul néew doole giñ leen néew doole bul fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Màkka di gàddaay jëm Medina néewal doole lañ ko defoon moo taxoon yonent bi mu génnee Màkka jëm Medine bi mu demee ba ci digg bi dafa gestu xool ne yow yàlla de génnee nga ma ci dëkk bi génnee nga ma ci dëkk bi ma gën a bëgg waaye nag jàpp naa ne dëkk bi nga gën a bëgg ca nga jëm kon jàpp nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la gën a bëgg waaye yàlla subhanahu wa taala mi ngi gën a bëgg fi nga xamante ni mooy Madinatul Munawwar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lañ ko denc loolu ci lañ jàpp 2021 ba léegi soo xoolee liggéey yi ñu daan liggéey ak ñaan yàlla yi ñu daan def ak yu bari amatuñ jot ñu nekk ci concentré wu ci loolu daan ci wax nag ci ay émission yu baree yàlla di ñu am lum ñuy won ci tëju googu ñi daan tëju yàlla daan na am lum ñu daan won man ak sëñ Amadou mii lim ñi daan won it daan nañ ko partagé ak ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi ci yaakaar naa ci wàllu média ci lu baree bari am na jamono daan nañ wax ñu bari mu naqadi woon a wax naqadi woon a dégg ñu ne leen nguur 2024 Ousmane Sonko lañ gis palais de la République muy doxantoo ko dem ak a dikk te loolu yaakaar naa jamono ji ñëpp gis nañ loolu boobu nit ñi dissoudre nañ parti bi tëj nañ leen ñii ñi rey ñëpp koo ko waxoon dañ naan leen yéen sëñ bi seen da ngeen a tëdd ba yeewu rek di wax waaye lii xam ngeen ne man te ne te booba ñun xamoon nañ ne lii la yàlla dogal te xamoon nañ ne lii yàlla def looloo taxoon bokk na ci li nga xamante ne relation bi ñu am ak waa Pastef alhamdulilah rabbil alamin tabarakallah. jërëjëf sëñ Amadou. sëriñ Ibrahima. tey li ngeen gisoon te waroo woon ak sénégalais yi seen gis-gis. mu mel ni da ngeen toog ci plateau yi nit ñi di leen woo di leen laaj naan leen yéen li ngeen wax foo leen ko teg lan moo tax ngeen Ousmane Sonko moom ngeen gis palais te boobu fooguñu ko woon ndax boobu mi ngi ci kaso bi yéen ban yaqin ngeen ci amoon tey ba ngeen tegoon fa seen tànk boobu bu leen ci nit waxee dara ngeen tontu ko ci daan na incha allah di ngeen ko gis. macha allah li nga mujjee rek ci lañ ko tegoon rawatina maa leen li nga baat bi nga mujjee wax mooy incha allah nag dafa nekk baat boo xam ne lu tuuti la waaye dafa am solo lool barakallahu xam nga yàlla lim bind daf cee jël doomu aadama gën kaa bëgg ba pare jox ko teraanga yëpp ba pare jox ko moyen yëpp ba pare na ko nag foo yem yaa fa yemale sa bopp foo bëgg a yegg rek mën nga faa yegg sidina Cheikh Sharif radiallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy sunu lépp mooy sunu yaakaar dafa wax ne maanaam ab taalibeem su bëggee laal asamaan mën na kaa laal ñu ne ko naka lay def mu ne day na taxaw di tëb rek loolu nag misaal la masala la boo xam ne wax la boo xam ne dafa am niñ koy waxee dégg-dégg maanaam doonu da ngay ñëw rek di tëb rek ngir bëgg laal asamaan da ngay jël sa yitte mooy yóbbu sa bopp ci yàlla jël sa dund jox ko sa borom ba yàlla dimbale la man laa yóbbule fa nga bëgg a yegg ci fa nga bëgg a yegg bu boobaa yaay xam kenn ku ci nekk fa mu bëgg a yegg tey jii nii bu ñu jógee woon fii nii man ak sëñ Ibrahima wala ak yow ñu départ kii ne Thiès la jëm kii ne Mbour la jëm kii ne Kaolack la jëm kii ne Dakar la jëm li muy sori ñu am yoon buñ tegee ca yoon wa rek danañ egg waaye bu fekkee ne ki jëm Dakar ki jëm Mbour dafa ne yoonu Thiès laay jaar wala yoonu Kaolack laay njëkk a jaar ba pare dafay sonn waaye mën naa bañ a yegg mbir mi nag noonu la maanaam yàlla bi mu teralee doomu aadama yi ba pare tegal leen bépp moyen ne leen bisimilah léegi nag mu des doomu aadama bi ci taxawaayam ñun ñu jëloon suñu taxawaay suñu yitte muy jagleel ko réew mi wax naa la léegi kan mooy El Hadj Abdoulaye Niass tuuti rek kooka nag ni mu mel ni la ñëpp mel ni la Serigne Touba mel ni la Mame El Hadji Malick mel ni la ñeneen mel te ñooña amuñ fu dul réew mi Sénégal rek lañ am Sénégal it lañ soxla Sénégal it lañ tëdd ñaan fi nag seen ñaan yooyu yëpp yàlla nangu ko ñu yëg ne ñaan yi yàlla nangu na ko
kon naka la ñuy def ba ñaan googu ñu ñaan yàlla jox ñu ko te yàlla boo ñaanee yow jaam bi ba pare bu la koy may yow yaa koy jëli yàlla du la may ba pare fekk la ci sa diggalal di la ko fa mayee amul kenn kuy liggéey ñu ne fu muy liggéeyee ñu ne ci diggalalam ba fa lay tëdd nalaw ba yeewu weer dee ñu ñëw fekk ko ci diggalal ba di ko jox déedéet yow kay yaay dem jàngi école la wala daara nga boot sa saak bët bu set ngay sonn di dem ba am say diplôme boo amee say diplôme góorgóorlu nga maanaam yaa ngi woon tege ci yoon wa yàlla dimbale la da ngay dem uti liggéey boo amee doone am naa toog sa biir kër mais boo amee da ngay dem di xëy di liggéey ngir bu weer dee ñu mën laa fay mag ñooñu bu ñu ñaanee yàlla ci réew mi liñ fi ñaan lépp ñëpp xam nañ ne lépp luñ mas a ñaan yàlla nangu na ko léegi mu des nag ñu dem war a jëli ñaan googa léegi nag loolu moo ñu yóbbu ci sunu gëstu ci sunu xëy na wax loo xam ne nit ñi xëy na niñ ko daan maanaam daawuñ ci am yaakaar sax ci loolu mën nañ koo wax ñu baree bari nag dañ la daan wax ne la man de sëñ bi loo wax rek jàpp naa ne loolu mooy am waaw loolu it sant yàlla la waaye liñ daan wax foofu lañ ko teg mooy dañoo gëmoon ne jàppoon ne xam ne yàlla maye na lii mu maye dañ ko war a jëli barakallahu loolu moo taxoon ñu daan defi suñuy gëstu ci ay riyaada ci ay xalwa ci ay seet ci lan ci mbirum réew mi du Ousmane Sonko ñu ñoroon de du président Ousmane Sonko moo ñu ñoroon de li ñu ñoroon mooy réew mi moo ñu ñoroon te ñu yëg ne réew mi ñu ñor yan loxo la war a defaroo ñu yëg ne yoo loxo yii nii ci la war a defaroo tam ñaanu mag ñi nangoo na fii nii ñu dem toppi loola lii daal mooy li nga xam ne moo ñu puus moo ñu yóbbu ci loolu ba xëy na bu ñu waxaan nit ñi di ci am naan ah est-ce que dana am wala du am di la topp di la suivre ba alhamdulilahi rabbil alamin loola yëpp yàlla def ko mooy li ma la wax rek doomu aadama fu mu yem rek moo fa yemale boppam lum tey président Ousmane Sonko mii bu fekkoon ne bañ koy commencé di galgal la ne ah man de ah gars yi daal lii daal jaralatul ma dara naa ko yemale fii konoon it foofa la koy yàlla yemale waaye gëm-gëm boobu mu amoon gis ne 2024 du passé mukk te du dugg pale loola itam yàlla daf koy dimbale nan la ko ciy dimbalee dana ko tàggatal ñaankatu yàlla yi ñu di ko ñaanal mu yëg ak mu bañ a yëg dana ko tàggatal borom daraja yi ñu di ko dooleel di ko waxal dana ko tàggatal borom garaat yi ñu di ko taxaw di ko dooleel moo tax léeg-léeg mën naa dem ci atte ñu jox ko ndam ki ko jox ndam sax da koy jox ndam ba pare génn naan waaw kon man moom laa jox ndam te du ko xam ndax yàlla moo def loolu yàlla moo koy dooleel kon tabarakallahu loolu daal moom moo ci mooy mbir mi loolu moo ñu ci yóbbu ba tax ba fii ñu agsi waaye lépp nag yàlla la lépp lu ci leer rek luñ ci mës a wax mu dëppoo ak loola rek yàlla la ndax yàlla léeg-léeg danay jël mbir def ko mu ne dàng nga gis ko di ko seetaan nga xam ko nii mu toog ba mu yàgg mu wëlbatiwaat ko kon bu fekkee ne yàlla dimbale nañu lépp lum ñu wanoon nam ñu ko wanee woon mu amee noona nañ ko waxee woon Sénégal yi yàlla dimbalee ñu suturaalee ñu noonu ba loola am loolu dëgg-dëgg doy na sant yàlla doy na gërëm yàlla moo tax ñu ngi ko ciy sant yàlla bu baax a baax ngir mu dolli ñu te dolli googa na doon njëriñu réew mi barakallah mu mel ni Cheikh Ibrahima keroog bi ngeen waxee que ni Sonko na jóg ci boppam ndax liñ ko gisal baaxul am na ñu gëmoon Sonko gëm boo xamante ni yaakaar nañ ni ñoom Sonko warul nekk ci nattu bi te yéen gisoon ngeen ko avant muy toog ba mu duggee ci nattu bi tey la leen Sénégalais waat bàyyiwaat xel na leen nag da ngeen ñoo waroon a wax lu ñuy def ba lii du am ban jàngal nga ci am. waaw alhamdulilah xam nga nattu bi bokk na ci première bi mooy ci wàllu Adji Sarr daan nañ wax ne Adji Sarr mii de ngeen gis ak coow li nu mu gën a jëmee kaw rek gën a arrangé Ousmane ñu bari dañ doon wax naan yooyu sëñ bi déet waaye na coow li fay coow li nu mu gënoon a jógee rek gën a arrangé Ousmane coow loolu di jóg ku ne xam na ne Ousmane Sonko tey suñ ko turam fi mu àgg ci réew mi gannaaw yàlla bokk na si coowal Adji Sarr li ñu jógee si ñu ne coowal Mame Mbaye Niang ma ne ah ñoom de daa mel ni dañoo tibbaat ci ñam wi dolliwaat ci ñam wi coow li nu mu gën a bareewaatee ci lii ndam moo ko ci am ndam la ko ciy fekk yàlla dogalaat ndam liñ séentu woon ci amoon ca ki nga xam ne mooy Adji Sarr amaat ko ci Mame Mbaye Niang ñu jógee fi ñu barricade ko ñi def loolu yëpp comme niñ ko waxee ti noonu waaye gis nga Kara yàlla dafa am nu muy mayee jaam bi ñun nag dama koy faral di wax yàlla dañuy man ci may am loo xam ne ti mun nañ di ko faral di wax ci ay caméra waaye am na loo xam ne mënuñ ko wax ci caméra wax nañ fi lu bari ku ñu yàgg topp xam ñu lu baree bari
léeg-léeg sax dañ daan am ci ay cadre Pastef yoo xamante ni am na ay sarax yu fi daan génn ñi ko daan wax ne suñ ko defee Ousmane Sonko dina génn dana dugg palais te deret du tuuru keroog biñ ko defee waa Pastef yi def ko ak niñ ko defee muy fas yooyu ñu doon wax biñ ko defee keroog la coonay Pastef jeex maanaam coonaay Pastef jeex mooy nattu yooyu ci la commencé di indi nag waaye nag nattu yooyu yëpp di indi commencé di indi nag ay njariñ di commencé di indi ay ndam di am ndam ba tey jii nii nit ki jamono biñ tasee parti bi ñun foofu lañ taxawee ne Ousmane Sonko ngi biir palais yaakaar naa boobu loolu kenn xalaatutoon ko ñu yàgg koo topp di ko wax yow ku jot yàgg topp yàgg nga koo gis xam nga mun na am ñoo xamante ni ñoom suñuy wax ak ñun ci zaahir la ñuy wax ak ñun te ñun li ñuy nettali baatin la xam nga nitu zaahir mënta wax ak nitu baatin tey su ma fi doon indi woon baatin yow nga indi fi zaahir ñun ñaar yow doomu mës a dégg fekk loolu yegg siwul su yegg see nag ci nga doon wax naan ah Cheikh Ibrahima kat lii la doon wax waaye su fekkoon ne damay waxtaan fekkoon ne wax jooju ci zaahir rek lañ ko tegoon ci suñ naf su bakkan maanaam wane ne dañoo bëgg Ousmane dugg konoon amaana lii du am tey waaye lañ doon wax nañ ko fii ay yoon ñu ne ñun su fekkoon ne ñun ñoo koy def ñun ñooy toog doon président de la république kon ñun ñooy dugg palais wala suñ doom wala suñ jarbaat wala suñ taalibi buñ sukk ñi may ko wirda konoon mooy dugg palais waaye nag defuñ ko yàllaa koy def te yàlla ni mu ko nammee defar nii la ko nammee defar na ko ci Ousmane Sonko te kenn mënu ci dara te boobu ba léegi wax dëgg yàlla alhamdulillah toxal nañ fi élection def nañ fi lu ne waaye lépp fekk na yàlla moom noppi na ba pare te comme yàlla noppi na nag falilaa alhamdu wa sukuru looloo tax biñ yemuñ ci maanaam ñun ñaan rek ak Ousmane ñi dugg palais dañ cee ñaan ba gis ne ñaan gi nangu na comme ni ko sëñ Amadou waxee ñu jóg nag uti loola mooy dugg ci campagne ba keroog bi campagne bi ubbee dañoo dem Kaolack si suñu base yëkkati suñu oto jox waa Pastef muy ba pare ànd ak ñoom def ci suñu gasoil bopp bët bu set di dogee àll ku ne xam na ni ci koor lañ nekkoon dog àll lañ koy fekk ci digg àll bi dëkk àll yi muy poussière ak Kaolack ak Saalum ni mu mënee tàng ñu nekk ci loolu ànd ak nag jigéen ju man góor gayndey Saalum gi comme ni ma koy waxee muy honorable député Ndeye Rokhaya Ndiaye bu Pastef nga xam ne jigéen la joo xamante ni man gën naa koo xam ci li nga xamante ni moom mooy campagne bi mooy nit koo xamante ni ku am dogu ku am yéene ku am bëgg-bëgg waaye ku gëm Sénégal ku gëm Sénégal lim ñàkk ci alal ci campagne bi nee naa ko soo doon liggéey ñi lay fay 300 millions par mois it yaakaar naa doo ko fi dabu ngir coonaam ngir nangabam loolu nag suñuy ñaan ñun guddi ak bëccëg gis ñu topp di def loolu ñu ànd ak ñoom yaakaar naa loolu dañuy gën a sawarloo moo tax loolu lépp alhamdulilah rabbil alamin yàlla nee na lu ko gis nañ ko tey alhamdulilah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. Jomaay lan nga ñu mën a wax ci Jomaay ak tey ba nga ko fiy tudd ñu bëri xalaatuñu woon ni tey dina nekk président ndax da ngeen ne Ousmane Sonko ñii topp ci ginnaawam kenn ku nekk mën naa yorum réew. ndax la làmboo ci moom rek la leen takk lañ leen diw loolu noonu nga ko waxee mais ci waxin boobu noonu tey kii di Diomaye sénégalais dañ ko xeeb te bi mu defee discours ak Macky Sall jàmmaarloo ak premier ministre ñëw def tamit témoignage ci Sonko def serment sénégalais jox ko bopp lan nga ci gis. incha allah Kara li ñu ci gis rek mooy. maanaam ñun moom li ñuy faral di wax ñun dëgg la Bachir mooy président de la République du Sénégal waaye ñun président Ousmane la ñu xam moom la ñu gëstu itam ndax Ousmane mooy dëgg la comme niñ ko doon waxee ci jamonoy campagne yi jamonoy élection yi mooy Bachiru mooy Ousmane mooy Bachiru waaye bu ñu la bëggee wax ci Bachiru defe naa ne bëggu danañ def leneen loo xam ne bokkut ak li sëñ Ibrahima wax sëñ Ibrahima dafa ne ñun day dañoo fas yéene ci sunu dund lépp lu ñuy wax rek maanaam muy dëgg ak lu métti moo tax incha allah rabbi lépp lu ñu wax doomu aadama bu soobee suñu borom bu ko nit ki toppee rek dina ko gis incha allah. président Bassirou man xawma ko man président Ousmane laa xam doonul nag ne Ousmane a foor wala Ousmane a fooru déedéet Ousmane mooy Bassirou mooy Ousmane noonu lañ ko waxee. te looloo am ndax gis nga ñi wote yow mi may seetaan di ma déglu te nga wote ji woon nga woteeloon Bassirou maanaam Ousmane nga woteelu ji loon ndax tey jii nii bu fekkoon ne président Bassirou dafa nekkoon candidat boppam Ousmane nekk candidat boppam
konoon président Bassirou ci ñi ñuy wax 0% yi ci lay bokk konoon Ousmane mooy am 50 nangam pour cent yi wala sax 60 nangam ci wala lu gën a kawe loola kon alhamdulillahi rabbil alamin waaye boo bëggee wax ci Bassirou mooy Ousmane ngay wax wala jikkoy Ousmane wala li ñu Ousmane digoon loolu ngay wax ne moo am moo tax liñ daan wax mooy ñii day Ousmane Sonko mii day 2024 incha allahu rabbi bi hawlillahi wa quwwati amul lu koy teree nekk biir palais lu koy teree nekk biir palais loolu lañ daan wax lu koy teree sax doon président de la république loolu lañ daan wax xam nga sëñ Ibrahima wax na la léegi yonte yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam bi yàlla ñëwee ci ay nattoom ñu jiiñ ko viol après jël ko yàggut ñu yóbbu ko kaso biñ ko yóbbee kaso mu nekk fa ñu génnee ko kaso biñ ko génnee kaso dafa génn kaso rek def directement ci palais ba yonte kii itam Ousmane président Ousmane Sonko dafa génn kaso ga rek def directement ci palais ba bu ñu fàttali ko bi ñu waxee ne génn na kaso hôtel lañu wax la fanaani la dem ñu xëy ñu ne topp na dem na campagne yi kañ la dellusiwaat mooy biñ ne gañe nañ la door di ñëwaat dugg këram waaye te laata muy dugg këram palais la dem ndax bi ñu demee ñoom wote ba pare bi ñu wotee seen dëkk yi ba pare bi ñu ñëwaatee ci palais lañ demaat ci kii lañ demaat hôtel bi bi ñu jógee hôtel bi fan lañ dem palais seeti fa président Macky Sall door di delluwaat seen kër yi kon kaso lañ jógee rek dem palais comme ni ko yonte yàlla Yusufa defee buñ fàtte ne yonte yàlla Yusufa bi mu jógee kaso ñëw ci palais bi bi mu ñëwee doonutoon ne mooy président bi dafa fekkoon benn buur moo nekkoon président bi président Ousmane itam bi mu génnee kaso bi mu ñëwee maanaam Bassirou mooy président bi waaye Yusufa moom moo doon doxal maanaam moo doonoon njiit la moo doonoon lépp Ousmane itam noonu la mel tey bi Bassirou ñëwee Bassirou mooy président waaye tey réew mi yëpp xam nañ ne ministre yi ñu fal Ousmane a fal képp ku ñuy fal xam nga ne Ousmane mooy fal muy benn ñaareel bi ci des mooy xam nañ ne ñiy liggéey ci nguur gi ñiñ fal ministre yi ñoom xam nañ ne dëgg-dëgg am nañ soxla bi mooy lan mooy ki leen fal xam nañ ne dafa jub te dafay jubal ba pare te du leen bàyyi da leen di gëstu te mooy kan mooy président Ousmane ñoom day bu fekkoon ne tey Bassirou la ñuy rendre compte xëy na ci lay gën a yomb ci rendre compte Ousmane mooy comme li ma la wax rek maanaam li ma la bëgg a wax nii yëpp mooy wax la rek maanaam Bachir mooy wax la Ousmane bu ma waxee Ousmane rek mooy wax naa la Bachir ndax benn bi la ndax Ousmane mooy tey di kiy doxal nguur gi ndax mooy premier ministre bi mooy def lépp ministre yi ku am lu muy liggéey ci moom ngay ñëw ku liggéey ba pare moom ngay rendre compte moom mu door di dem rendre compte Bachir moo tax Ousmane moom ngay boo bëggee wax dëgg tey liggéey bi tey lépp lu ci am ndam Ousmane lay doon waaye lépp lu ci am échec maanaam ñu sénégalais yi am ci lu leen naqadi itam bu boobaa Ousmane lay doon ndax ministre bu ñuy folli tey Ousmane la faloon moo lay folli waaye ministre bu ñuy falaat itam Ousmane moo lay woo moo lay fal kon mooy président bi waaye mooy Bassirou mooy Ousmane kon daal bu ñu la bëggee wax loolu beneen bi ci des mooy Bassir tur wi xam naa taxut ñu jóg waaye pour wan la rek dana jig Sénégal ndax Bassirou ak Ousmane ñaari tur yooyu dafa am lu mu làmboo lu rëy loo xam ne wallahi Sénégal dana naat incha allahu rabbi niñ ko waxee woon ne Ousmane Sonko président Ousmane Sonko dana dugg palais incha allahu rabbi noonu la ñuy waxaatee ne incha allahu rabbi réew mi président Ousmane Sonko président Bassirou danañ ko liggéey ba nit ñi wax ne alhamdulilah bañ àgg foo xam ne sax yaakaaruñ ko fa tabarakallah campagne bi daaw ñu gis kilifa diine yi di ci dugg ak kilifa aada yi waaye campagne bi gis nañ ay kilifa diine ñu dugg seen oto campagnal Ousmane Sonko ak Diomaye ba ci yéen ñi gis nañ leen Kaolack yéen leen tertu yéen leen gunge yéen leen ñaanal ñu gis ñu mel ni sëñ Mara Niass ak ñeneen ñu yukki di daw comme xale yi di campagnal Ousmane Sonko tey la daawul am tey bu amee lan moo feeñ ba tax ñoom tey ak yéen ak ñeneen jóg wax ci politique te daaw ñu leen dégg def ci politique te daaw ñu ci def jóg ànd ci te daaw ñu ci ànd. waaw alhamdulilah rabbil alamin xam nga mooy li ma la wax rek xam nga ñi nga wax ñëpp nitu daara lañ
dañu am luñ gis ñun nitu daara yi bu njëkk politiciens yi niñ daan defee ci réew mi dañ daan mel ni ku yor seen oto mu ñëw ba ci mbooloo oto ba paan su oto ba paanee ñi bëgg koo dépanner ba pare ñu ne ah batterie bi a wàcc kaay leen ñu puus ko ñoom dañuy woo askan wi ne kaay leen ñu puus kaay leen puus la leen suñ puusee daw oto bi tàkk rek moom loxo bi lay génnee ci kii bi rek daal di neen dem na léegi nag ñu ne ñun pourquoi pas ñun ñu toog nii ñi di ñu naxee nii loolu lan moo tax léegi nag Ousmane am comme ni ko sëñ Amadou waxee Ousmane Sonko am lum ñu yee ba pare nekk nitu daara ba pare jub li nga yàlla xol rek lay fal li ci xol loolu rek soo ko wanee su dee dëgg la rek nit ñi danañ la bëgg nit ku nekk li ngay woote xool ko ak nit ñi ni nga mel ak ñoom gis nga bis boo jógee jéem a raxas sa xol ba mu set te fekk sa xol bi yëpp yaa ngi ko ëmb ak mbalaan gu ñuul pour nax nit ñi sa bopp ngay nax tey Ousmane Sonko su fekkoon ne tey boppam la doon nax konoon tey lii lépp du ko am looloo tax nit ñi gis na nitu daara la Ousmane Sonko tey suñ doon fal imam ci Sénégal ñi woo ko ne ah président Ousmane Sonko bi la ñuy fal imaamu juma bi wala jàkka ji yaakaar naa kenn du wax ne matut imam kon imam te imam mooy ku imam li mu war a sarta mooy jub kon te moom jub na jàng na léegi ñun nitu daara yi ñi gis suñu bopp moo tax Ousmane Sonko dafa am loo xamante ni xam naa ne ay opposition am laa yërëm maanaam ñaana ko lal Ousmane Sonko ñoom seen nguur gi ñaana ko lal laytaayu ñaan la nit nag suñ ko laytaayee ci ñaan pour wax du ko dindi moo tax lu ci ëpp xam naa ne maa ngi dégg coow li fan yi commencé ne ensemble nangam ak nangam danañ am problème ñoom opposition bi xam nga lu tax ñi am problème maanaam liñ foogee ne noonu lañ war a opposition Ousmane du demee noonu maanaam loolu dañ ciy dem ba xeeb leen ci ñoom foofu ñi gëstuwaat nan la ñu war a opposition Ousmane parce que Ousmane Sonko buñ fàtte ne ñaata junneey kaamil lañ wàccee ci Sénégal pour Pastef ak nguuram gi ñaata salaatu ala nabi salaatul fatiha salaatu ala nabi bu nit man ñaata la ko nit ñi def pour Ousmane Sonko ak ñooñam ñaata sarax la nit ñi def yoo xam ne Ousmane yëgut yëgaanut Bassirou Diomaye Faye mi président yëgut yëgaanut ñi def ko pour ñoom seen nguur gi kon su beneen waaye jógee fee bëgg tàllal làmmiñam ne day wax opposition ngir nangam ak nangam amaana mun na am dana wax ba njéppi ko moo tax il faut que réew mi def attention ci nguur gi xam ne am na luñ leen lal yaakaar ci sëñ Amadou wax nii incha allah bi hawlillahi wa quwwati nañ bañ a yàkkamti suñ bañee yàkkamti lu baree bari dina changé ci réew mi te du yàgg dara maanaam siise yi ak mbayeen yi ñooy sañuy kal faw ma tooñ leen liñ bëgg dana dem ba alhamdulillahi rabbil alamin mooy lekk ak naan ndax réew moom ñett yii rek réewum Sénégal dañoo toll si ñett yi nga xamante ni moom mooy priorité maanaam tey ku doon def ñett yi ngay gën a mooy dund gi na nga fexe ba dund gi wàññeeku ndax dund gi ñëpp a ko àndandoor di yëg ki am doole yëg na ko ki ñàkk doole yëg na ko kon dund gi moom ala kulli haal na ñaareel bi ci topp mooy wàllu luyaas ndax Sénégal moom téeméeri nit yoo compté yaakaar naa fukk ñoo ci am kër fukki nit yi ñoo ci am kër ñi si des ñu bari amuñ kër ñii dañoo dem luye ji ñii appartement ñii kër entier ñii néeg ñii studio kon luyaas moom su wàññeekoo rek dund gi wàññee beneen bi ci topp mooy ne nit ñi fexe ba nit ñi am liggéey su nit ñi amee liggéey rek ñett yi moom soo ko xasee def ci réew mi rek li ci des yëpp farata ji mooy ñett yooyu te ñoom xam nañ lan mooy farataay réew mi xam nañ ko suñ dund gi yombee luyaas bi yomb am nit ñi liggéey faj mi yomb nit ñi am luñ dugal ci seen poche yi wallahi laji lépp dana baax incha allah bi hawlillahi wa quwwati looloo tax ndonga daara yaakaar jooju ñu am moom lañ gis moom lañ topp moom lañ leen toppee mais toppee wuñ leen dara ndonga daara yi loolu rek lañ leen toppee ndax ndonga daara moom ku ne xam na ne daara ja lay sàlloo woo su jàngee alquran ba pare jàng xam-xamam jàng ay kiyam téye diplôme am su demee ci kii ñu ne ko yow daal ndonga daara nga duñ ko kii léegi nag su fekkee ne président Ousmane Sonko ak seen li nga xamante ni moom mooy seen sarte yiñ teg ndonga daara yi gis ci seen bopp ala kulli alim moom foofu ñu topp leen loolu rek lañ leen toppee. lan ngay xaar ci Ousmane Sonko yéen kilifa diine kilifa aada yi pour mu defal leen ko ngeen mën ci gis seen bopp ci réew mi. liñ ciy xaar mooy li ci Sénégalais yëpp di xaar mooy li mu woote mooy jub ak jubal mooy nañ fexe ba réew mi ñu teg ko ci njub képp koo xamante ni nekkoo ci njub ak koo mën di doon ñu yëkkati walla tegaat la ci njub te nag yërëm wooy néew ji doole ji. néew ji doole ji bëri na ci li ci ëpp mooy ñu nekk ci àll bi ci kaw gi nañ leen yërëm bu baax toppatoo leen dooleel mbay mi gis nga Sénégal fekk ñi ngi toog di jël di jiggaani liñ doon dundee ala kulli alim cooway bari rek ndax su yokkee bitim réew rek yokku fii waaye su fekkee ne yàlla dimbale nañu ba nga xamante ni li ñuy dundee dana fi yomb dana fi am rek
falilahi alhamdu wa sukuru lépp dana am ndax nit moom su xasee ba lekk ba suur rek li ci des moom amatul problème am tabarakallah. sëñ Amidou Sénégal de bi fan ngay séntu Sénégal ëllëg ci ñaari ndaw yi ko yor fas yéene koo doxal. wekku ko ci liggéeyu ñi fi njëkk a jiitu yëpp bu boobaa buñ ko wekkee ci loolu rek mooy yaakaar ju rëy a rëy dugg. wax naa la ko ci commencement bi léegi ne la mag ñi dañ fee ñaan lépp ba yàlla nangul leen ko ndax ku ne xam na ne yàlla nangu na ko. Sénégal moom dong mooy benn réew boo xam ne nit ku ñuul la ba pare nit ñu weex ñi gëm la. Sénégal ngay ñëw nga ne màggal jot na Touba laa jëm nga dem fekk fa ñu weex tal ay tubaab ñu takk seen ndigg nekk ci waañ yi di togg di yenu di def lu nekk ñu ne lan moo tax ñu ne diine lu ko waral mooy mag ma moo ko fa liggéey ñaan ko fa ba yàlla def ko fa. Sénégal rek ngay ñëw ñu ne gàmm jot na nga dem Tiwaawoon fekk fa tubaab bu weex tal dëkk France mbaa Amérique mbaa fu ne ci àdduna takk ndiggam yenu ay bool di bale di def lu nekk ñu ne lan ndax diine ndax lan Seydil Hadji Malick moo ko fa liggéey. Sénégal rek ngay ñëw ñu ne gàmm jot na nga dem Medina Baye fekk fa tubaab bu weex tal fekk fa américain fekk fa keneen ku manti doon ñu ne lan la ñu ne diine moo leen fi indi ñuy bale di liggéey di ñaq di yëkkati seen alal di def lu nekk. Sénégal rek ngay ñëw ziyaara jot ñu ne kër Maam Khalifa Niass nit ku weex nga gisaat ko comme noonu mu nekkaat ca waañ wa moo xam américain la wala français la wala japonais la wala lu mu manti doon nekk fa di liggéey. Loolu Sénégal rek la ko yàlla jagleel waaye réewu Afrique nit ku ñuul loolu yombut ci wala amut ci. loolu nag liggéeyu mag ñi la ñoo ko ñaan ba yàlla def ko moo tax jàmm rek moo fi mën a sax. gis nga loolu nit ñi mag ñi liggéey ci wàllu jàmm ci wàllu diine ba mu fees lool ni la ñaanee ba mu nangu lool itam ñoom ñëpp nag ñëpp a ñaan ci réewum Sénégal gi ngir mu naataange ñaan googa nag dafa mel ni nangu woon na bu yàgg waaye wax naa la léegi ci biir wax ji ne la yàlla boo ko ñaanee ba pare da ngay dem jëli li nga ko ñaan mooy boo jàngee ba pare ba am say diplôme da ngay góorgóorlu ñaan lu dem uti liggéey doo toog rek ne am naa diplôme rek toog. kon tey jii nii tey bu ñëwoon fii nii caméra yi bari lool taaluñ benn caméra toog rek ne caméra yi daal comme ñi ngi jàkkaarloog ñoom rek taaluñ ko waaye dana génn wala ñu toog rek caméra yi taal caméra yëpp ñu toog rek noppi ne comme caméra yi taxaw na rek ñun suñ wax ji de liñ bëgg a wax caméra yi danañ ko génnee loolu mënta nekk dañuy def effort mooy da ngay toog sa làmmeñ di wax say bëñ di dajee wax di génn li nga bëgg a wax nga di ko wax kiy déglu itam mën a taal mën a déglu il faut que effort am. kon ñaan gi fi lii nii maanaam ñii li ñuy xaar ci ñoom rek laa la bëgg a wax mooy li mag ñi liggéey nañ lépp ba pare léegi nag ñii nii alhamdulillahi rabbil alamin incha allahu rabbi danañ ci feeñalee nangum ñaan gi ndax waxtu wu nekk loo gis lu ne dafa am mu jot. mag ñu baax ñii kenn ku ci nekk ba mu commencé liggéey kenn xamut kañ la waaye bàyyil xel kañ la seen liggéey yu commencé fesee nii ñoom ñëpp daanaka kenn ci ñoom amut ci woon taalibey nit ñu weex waaye seen gannaaw la seetaan nit ñu weex ñi di ñëwee seen gannaaw la lu baree bari di ñëwee. kon alhamdulillahi rabbil alamin yaakaar jooja mag ñi ñaan yooyu rek ci lañ koy teg ci yaakaar ne réew mi dana développé incha allahu rabbi bu àndeek dogalab yàlla incha allahu rabbi Sénégal gi dana bokk ci Afrique réew yi nga xam ne danañ leen joxoñ ci naataange danañ leen joxoñ ci lépp moo tax mag ñi li ma la wax léegi liñ fi ñaan ci diine ba mu fës ba nit ñu weex ñu jógee fu nekk ñëpp di ñëw di tuub di dugg ci diine ni laa la fësalee ne li lañ ñaanee itam ci koom-koom ci am-am ci wërsëg Sénégal gi am na lépp pétrole baa ngi fi wallaay ñaanu mag ñee ko fi wane Sénégal zircon mi ngi fi ñaanu mag ñi la or bi mi ngi fi diamant bi mi ngi fi weñ gu ñuul gi mi ngi fi lépp luy développement ci réew rek yàlla def na am na ci réew mi ba pare yemut ci loola mais am nañu ndox doy na fi ndox doy na fi bu baax a baax ba pare suuf itam doy na fi àll bi yaatu na ba pare yemut ci mais am na naaj ndax am na réew yu bari amuñ loolu am na naaj ba mu doy am na itam ay ndaw ndax réew yu bari ay mag lañ yor waaye Sénégal li ëpp ci nit ñi ay ndaw lañ kon loolu yëpp nag ñaanu mag ñi la moo dajee moo tax lu développé Sénégal yomb na lool léegi nag ñooy xaar ñii nii day yaakaar la ñu am ba nit ñi tuur seen deret ngir ñoom
ñii joxe seen bakkan ngir yaakaar ji, ñii joxe seeni cër laago ci ngir yaakaar ji, ñii ñu génn réew mi dem kenn xamut fañ lañ dem, am ñu del si waatul yaakaar lañ am, ñii toog ci réew mi ñu leen di jàpp di tëj di leen bundu xataal di leen def lu nekk yaakaar la ñu am, ñii toog guddi jot ñëpp di nalaw ñu jóg jàpp ba set julli ay rakka toog jàkkaarloog boromam di ñaanal yàlla ñi fi nekk nii muy président Ousmane, président Bassirou, ñoo ñëpp yaakaar lañ am. yaakaar jooju nag yàlla bu mu tas te incha allahu rabbi bi hawlillahi wa quwwati du tas. kon incha allah li ñuy ci waxaat rek mooy na nit ñi bañ a yàkkamti baaxul, yàlla yàkkamtiwul daraam. yàlla bi muy bind àdduna par ndànk-ndànk lay def. moo tax doomu aadama sax bu koy yàllay bind bi mu ko bindee ci biiru ndayam 9 mois la ko fa bàyyi. mënoon naa xëy rek benn bis rek mu génnee ko. bi mu ko génnee 9 mois bi mu amee 9 mois ci ñi gën a jege 9 mois 8 mois bi mu génnee rek mën a wax, génnoo rek mën a dox, génnoo rek mën a def dara. da ngay lépp da nga koy defal sa bopp. kon alhamdulillahi rabbil alamina yàlla nag comme yàlla mi ñu bind am lépp mën a def lépp ci benn bis, benn waxtu, benn heure, benn seconde defeewut ko noonu. ñun doomu aadama yi bu ñu yàkkamti nañu def li ñu war a def, gunge leen, jàppale leen, taxawu leen, gën a taxawaat ci ñaan gi. incha allahu rabbi liñ bëgg lépp bu soobee suñu borom yàlla danañu ko defal incha allahu rabbi. bu ñu tàggatoo ak yéen te waxtaanewu ñi ñaari baat ci lii la nit ñi xamee ci wàllu ñaan, ñuy fàttaliwaat sénégalais yi ñu ngi toog ak sëñ Ibrahima ak sëñ Amidou di leen ñaanal suñu borom yokk seen i taxawaay ba yéene ju ñu am ci sénégalais yi ak réew mi lépp antu. ma bëgg ngeen leeral sénégalais yi nga xamante ni tey ñu ngi am seeni soxla wala seeni jàngoro, naka la ñuy def ba ngeen fajal leen ko ak fan la ñuy jaar ak lan ngeen leen di mënal. waaw alhamdulillahi rabbil alamin loolu moom suñu liggéey la, ndax dañ ko donn ci biñ lay wax léegi ci alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu jaamukatu yàlla la woon waaye liggéeykat la woon waaye ñaankatu yàlla la woon. ñu doon ko it ci xalifatul Haaji Muhammad radiyallahu anhu nga xam ne jaamukatu yàlla la woon, liggéeykat la woon waaye ñaankatu yàlla la woon. ñu doon ko ci suñu wayjur Haaji Babacar Niass radiyallahu anhu mu nekk liggéeykat di jaamukatu yàlla di ñaankatu yàlla. kon ñun laa xarwa ci li ñu nekk ci liñ nekk ci lañ war a nekk. leneen luñ ñu fekkoon ñi nekkuñ ci lu dul lii rek dañ cee am gàcc, waaye ku ñu fi fekk rek fa lillahi alhamdu wa sukuru. jamono ji la passé lu toll ci at wala ay weer boo xamante ni lu ci baree bari amuñu woon jot, ndax ku ne xam na ne réew mi su yëngoo kenn talatutoon kenn, waaye ñun ci luñ nekkoon mooy nu ñu sëggee jaamu yàlla, ñaanal réew mi ba réew mi dal, ñaan réew mi ba réew mi jàmm am. loolu nag yàlla may nañu ci ndam ci kàttanam alhamdulillahi rabbil alamin. kon li ñu war a defaat mooy delloo siwaat ci liñ nekkaatoon, mooy liggéey biñ nekkaatoon. danañ ci delluwaat comme nañ ca nekkaatoon laata mbiru Ousmane Sonko yi di nekk. mooy am na jamono moom tukki kenn xamul kañ lañ ko gëj a def, génn ci réew mi kenn xamul kañ lañ ko gëj a def ngir ñàkk jot rek nekk ci lii rek concentré wu ci lii. maanaam suñ soxlaay bopp nekkatuñ ci. jumaa ji nga xamante ni ñoo ko daan tabax sax ca Kaolack ci Daar Ridwaan daanaka jumaa ji lu ci ëpp biñ posé ak léegi ëpp na atu yàlla woo xamante ni ciment tooyatut fa woon. li ci waral mooy réew mi su soxlaa da ngaa war a bàyyi sa yitte yëpp delluwaat ci réew moom. loolu nag alhamdulillahi rabbil alamin war nañ ko gannaaw. kon dañuy delluwaat ci ñaan yàlla waat giñ nekkaatoon muy diggante nag comme niñ ko daan defee rek ci lañ koy defee, mooy ci lu neex yàlla rek ci la ñuy ñaanee. mooy nit ki moom bala ñu koo defal ay ñaan yàlla wala ñuy def nit ki comme di ñuy def ni hôpital yi di def ay analyse ak xool la ak rajo yooyu ñun noonu lañ koy defee, mooy listaxaar. moo xam ci listaxaar lañ koy jaalale muy fanaanu wala ñuy jaarale ko ci xalwa muy ak tëju wala ak riyaada. ñett yi buñ ko ci jaarale rek dañ ko foofu lañ koy sa soxla ak ni mu ñëwee noonu lañ koy defee. moo xam ay sarax la yoo xam ne nit ki dañ ko koo gisal mu war ko génnee ko, moo xam luñ la war a jox la ci ay càngat, moo xam luñ la war a jox ci loolu war a naan wala loo war a raayo. niñ koy defee noonu ci wàllu alquran nag ci lañ koy liggéey, ndax ñun suñ lépp ci alquran lañ koy defee, mooy sunna rek ci alquran rek lañ ko teg. léegi nag am na yeneen i kii yoo xam ne ñi ñu yàgg a topp yàgg nañ koo gis, muy ay garab yoo xam ne dañ ko daan def muy faj feebar yu baree bari soo gisee suñ plateau yi lu ci ëpp fan yi gisoo fi ay garab, parce que lu tax
parce que amatuñu woon jot comme ni ma la ko waxee garab yu bari manqué woon na garab yu bari talatuñ ko woon yoo xamante ni ci réew mi ci lañ nekkoon waaye lépp loo xamante ni nekkoon nañ ci liggéey bi ci wàllu ñaan yàlla rek ñi ngi ci jumaa ji nag comme ni ma ko waxee ñi ngi ciy tàllalaat loxo réew mi yëpp waaw di ci tàllal loxo réew mi ndax bëggaat nañ ci at bii ñu ne nii ñi ubbi ko ndax jumaa ju mag la ba pare te dafa ànd ak daara internet yoo xamante ni xale ya fay jàngee fa la ñuy dëkk seen lekk seen naan seen fóot seen fanaan seen lépp te loolu yëpp ay budget la yu mag yoo xamante ni yu ci ëpp fi ne nii tey ci lañ ko war a dugal moo tax ñu ngi ciy tàllal loxo bonne volonté yi xam nuñ koy waxee te bonne volonté yi ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax maag sëñ Amadou ñu ngi leen ciy tàllal loxo ci jumaa ji pour niñ ko tàmbalee woon ndax sori na lool wax dëgg yàlla loo xam ne dem nga ba soorool yi jóg yu bari yooyu yëpp wax dëgg yàlla loolu sant yàlla la ñi ngi ciy tàllal loxo yi nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekk ak ñi nga xamante ni mooy xalif général di Mouride muy Serigne Mountakha ñi ngi ko ciy tàllal loxo xalif général di Tiwaawoon ñi ngi ko ciy tàllal loxo Medina Baye Léona Niassène Ndiassane Thiénaba ñëpp ak ñi nga xamante ni yàlla da leen a bëgg loolu baax ca Kaolack lañ koy defee ca xadaratul ca fi nga xamante ni moom la ñuy wax Daaru Ridwaan yaakaar naa ne képp koo xamante ni bëgg nga cee dugal sa loxo wala nga def ko ci xaj na da nga gis numéro yi nga xamante ni moom mooy daw ci baaw écran bi numéro bi sëñ Amadou ko moom numéro bi sëñ Ibrahima ko moom soo ñu woowee da nga ñu jot direct lépp loo xamante ni loo war a def la ca jumaa ja incha allahu rabbi soo ko ca defee dana yegg si ñaareel bi topp képp koo xam ne da nga am sa soxla di ñaan yàlla it soo ñu woowee ci numéro bii incha allahu rabbi danañ la ci wuyu lu nga am sa soxla ci wàllu ñaan yàlla it danañ ko ci def ñaan yàlla nag ñun ni ko suñu waajur yi daan defee rek dañ koy defee duñ fayeeku te duñ mos a fayeeku ndax suñ doon fayeeku lii ñu am ndam ti réew mii ñaan ko ba yàlla sottal ko konoon yàlla duñ ko defee nii moo tax mosuñoo fayeeku nit te duñ mos a fayeeku nit te lañ nekkoon rek démb ci la ñuy nekk tey ba suba ci la ñuy dund ci la ñuy dee incha allah bi hawlillahi wa quwwati ci kàttanu suñu borom. sëñ Amidou. macha ñu delloo la kàddu yi. delloo ci li sëriñ bi wax. barakallahu faj yi yan façon faj ngeen di faj. sëñ ak jàngoro yi nit ñi bëri nañ ko lool mu mel ni ay hémorroïde cancer bëri na daal ñoo xamante ne sénégalais yi bëri na lu leen di dal yéen lan ngeen leen daan jàppale ak fan réew mi toll lan ngeen leen di digal ba tey ji ñu moytu yenn lekk yi ngir mën a bañ a am feebar yi. bokk na ci jaamu yàlla pour nga mën kaa def foofu nga wér nit bu wérut du mën a jaamu yàlla waaye nit bu xiifee itam du mën a jaamu yàlla gi ni mu waree nit bu ñàkkee itam du mën a jaamu yàlla gi ni mu waree ndax xelam du dal ndax bu fekkee ne da ngaa yore kër nekk borom kër amuloo dépasse mu leer ne boo demee ñu laaj la dépasse ñu ne waxtu wi jot na sa xel mi du ne ca julli ga boo wéree dee itam li lay métti di la métti doo mën a dem ci julli ga doo mën a woor doo mën a nangam kon li jiitu mooy wér moo njëkk ci doomu aadama nit bu wérul rek mënta am dara boo wéree nag yàlla mën na laa defal lu nekk kon wér mooy lépp yàlla na yàlla defal ñu ñun ñëpp ak wér bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam faju ci jaamu yàlla la bokk moo tax réew moo gis li ñuy gën a rawantee mooy ci faj te yii ne de Sénégal bari na ñoo xam ne ñu bari buñ feebaree bitim réew rek la ñuy dem te pourtant bitim réew la ñuy fajee li ci ëpp ci suñu réew yi lay jógee suñu garab yi amut feebar bu mënut a faj amut ndax yàlla dafa maandu ba nga xam ne réew mu nekk askan wu ne la leen di faj yàlla daf koo saxal ci biir réew mooma Sénégal lii faj dëgg feebar yi ñu fii am ci mi ngi ci biir réew mi mooy xeetu garab yi fi am bu ñu dooleelee ñu ngi ñaan président Diomaye président Ousmane ñu dooleel borom xam-xam yi nga xam ne am nañ xam-xam ci wàllu fajam cosaan ngir nit ñi mën a faju ndax bu njëkk jamonoy maam yi ñoom xam nañ ci dara ñoom président Bassirou président Ousmane ndax fi ñu dëkk daan gis ne bu njëkk ñoom xam naa ne daan nañ feebar wala daan nañ soj ñu dem di leen utali xobi ngeeraan di leen ko defal ngir fajam soj xëy na pont daan na leen jam wala dara dagg leen ñu leen di utali lu mel ni xobu mango wala nangam te yooye noona mooy fajum cosaan donte ni du noona lañ koy defee léegi ndax adduna dafay avancé ndax tey jii nii fii la ñu toog di wax ak yéen ci Sénégal te tey ña nekk Amérique ña nekk Japon ñëpp ñi ngi ñuy seetaanandoo kon loolu moo waral ne jamono dafa avancé moo tax ñi ngi ñaan nguur gi ñu ut itam budget boo xam ne
danañ ko def ngir dooleel ñi nga xam ne ñooy def faju cosaan bu ko defee bu boobaa dana dimbale doomu aadama yi dana dimbale sénégalais yi bu baax ba nga xam ne danañ mën a faju moom ci jaamu yàlla la bokk gannaaw faju bi nag faju itam kuy faju feebar yëpp la comme ni nga ko waxee feebar yi sonal doomu aadama yi daanaka mënoo lim kenn ku ci nekk ak feebaram ndax boo limee rek dana am koo xam ne mi ngi naan ay waay man sama bos tudduñ ko te fekk aha kay tudd naa ko ndax xëy na mënuñoo dajal lépp waaye feebar bu mënta wér amul kon feebar yëpp a mën a wér beneen bi ci des mooy ñaan yàlla ni ko sëñ Ibrahima waxee ñaan nag ak faju bokkut nit mën naa feebar ñaan yàlla wér mu wér dëgg la nit mën naa faju ba sonn dem ci hôpital bu ne naan xeetu garab gu ne te du wér ba pare dem ñaan lu yàlla yàlla may ko wér loolu mën naa nekk ñaan yàlla moom moo ëpp doole ak faju moo ëpp doole lépp ñaan yàlla nag dafa am ay sart dafa am ay yoon yoo xam ne xëy na émission bi jeex na te taxul ñu woon a jóg xëy na bis dana jot ñu waxtaanaat ci dëggi ñaan yàlla ndax ñun dañuy bari luñ koy def ñaan yàlla wala loolu la ñu dëkkee di def comme ni ko sëñ Ibrahima waxee xëy na jamono yële passé réew mi tolloon na foo xam ne ci ñaan yàlla lañ nekkoon waaye dañoo faroon ci benn côté di fa ñaanee yàlla yàlla def na foofa ndam léegi nag dinañ tasaarewaat ñaan yàlla gi ndax Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñaan yàlla lañ ko xamee ak xam-xam ak jub ak jubal Maam Khalifa Niass ku nangu ñaan la woon Maam Khalifa Niass ku nangu ñaan la woon muy suñu maam suñu baay Alaaji Babacar Niass ku nangu ñaan la woon koo xam ne yaakaar naa tabarakallahu boo wàccoon lew na ñeseen wala wàcc Kawlax di laajte nanguk ñaanam barakallahu te mooy sunu wayjur nit nag mën naa doon sa baay mën a ñaan lool lum ñaan yàlla def ko nga ñëw yow doo ko man loo ñaan yàlla bañ loolu mën naa nekk waaye nit dana nekk itam bu fekkee ne topp na ay wayjuram ca tànk ya mu nekkoon bu boobaa yàlla mën na kaa dimbale ca tànk yooya mu nekk ca ñun nag nekkuñ ci waaye ñu ngi ciy jéem a nekkulu incha allahu rabbi yàlla ñu ciy suturaal ba li ñuy ñaan duñ wax ne lépp luñ ñaan yàlla ñu koy defal waaye liñ ñaan li ci ëpp yàlla ñu koy defal te firnde bi bokk na ci tey lii ñu nekkoon ci réew mi daan ci daan wax naan ci lii liñ ko teg mooy ñaan yàlla te alhamdulillahi rabbil alamin loola am na tey kon ñaan yàlla nag mi ngi noonu ñun nag niñ koy defee mooy ay yoon la nit ki du ñëw rek ne la salaamaaleykum sëñ Amadou sëñ Ibrahima man de damaa feebar wala damaa bëgg liggéey wala damaa bëgg a tukki wala damaa bëgg jëkkër wala damaa yu dul jeex wala sax damaa bëgg a bokk ci nguur gi wala sax damaa bëgg a nangam nga ñëw rek ne ko waa incha allah daa di bindu jox ko wala nga daal di tàllal loxo mu daal di tàllal nga ñaan tafli déedéet dante loolu yëpp am na solo waaye ñun dafa am luñ ciy jiital liñ ciy jiital mooy loo gis dafa am yoon wax naa la léegi ne la ki jëm Dakar ak ki jëm Kaolack ñoom ñaar mënuñoo bokk yoon faw ñoom ñaar kenn day def nii kenn def nii pour ñu mën a dem waaye buñ defee nii rek ñooy bokk dëkk buñ jëmaat ñaan yàlla itam dafa am ay yoon yi mooy yi ñuy jaar ñun boobu yoon yi ñuy jaar mooy dafa bokk xalwa bokk na ci ñaan yàlla ci li ëpp doole ci la bokk seet maanaam listixaar ñun suñuy mbir li ci ëpp lépp wala sax lépp lu ñuy dugg rek dañ koy def listixaar moo tax léeg-léeg ci jamono ji li lay wanal doole listixaar baaxaayam sëy yu bari yii di tas nga xam ne sëñ Babacar Mansour ñu ngi koy ziyaare bu baax wax na ci barki démb ci ziyaare bi ne jigéen ñi nañu fexe ñu am jëkkër ñu dem sëyi góor ñi nañ takk jabar sëy yu tas yi itam bari na wax na ci sëy yu tas yu bari yi xam nga lu ko waral ñàkk def lu listixaar boo gisee jigéen yow góor bëgg ko bala nga cee dugg da ngay def listixaar nga xool ndax seeni mbir dëppoo na ndax sëy bi njaboot dana ci am ndax ànd bi dana baax wala lanak ak lu dul jigéen sax lépp lu doomu aadama di dugg muy liggéeyam wala muy dara daf koo war a def seet listixaar lu ci xool ci luñ ko ci wax ci listixaar googa mu doyloo ko gëm loola bu ko toppee yàlla defal ko loolu kon tabarakallahu ñaan yàlla daal buntu yooyu la dañuy def listixaar dañuy def xalwa dañuy def riyaada tabarakallahu bari na yooyu yëpp waaye nag duñ wax ne képp kuñ ñaanal yàlla nangul ñu déedéet waxuñ loolu de duñ wax itam lépp luñ ñaan yàlla it yàlla nangu ko duñ wax itam lépp luñ ñaan yàlla bañ déedéet waaye daal li ñuy yàlla ak ñuy suturaal ndax yàlla rek moo am ñun mënuñ dara xamuñ dara doonuñ dara nit simple lañ jaam lañ comme jaam ñëpp li jaam ñëpp di def la ñuy def li jaam ñëpp di wax la ñuy wax kon jaamu yàlla kese lañ waaye yàlla ak ñuy suturaal ci mbaaxam ci tedd ngam ci sunu barkeb sunuy wayjur yi barkeb sunuy maam yi ba lépp lu ñu ñaan yàlla di ñu ko defal alhamdulillahi rabbil alamin bu ñu defalu téeméer yuñ ko ñaan it
danañu defal juróom-ñett fukk ya muy 80% loolu nag sant yàlla la bu ñu defaloon 5% sax ñu sant ko rawatina comme mi ngi ñuy defal 80%. kon alhamdulilah rabbil alamin ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo yore réew mi yal na yàlla jubal leen yal na yàlla tàggatal leen wërsëg yal na yàlla dimbale leen ba liñ dig réew mi gis ko yal na yàlla jàppandal la leen nit ñi bu ñu yàkkamti nañ def ndànk lépp dina baax incha allahu rabbi lépp dina walangaan ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaan yàlla 221 bii ñëwati fi yàlla nañ fi del siwaat waaye yàlla na doon ab télé yàlla na doon ab télé bu àdduna bi yëpp di seetaan yàlla na doon ab télé bu àdduna bi yëpp di seetaan ay ndaw rek ñoo ko moom ñoo fiy liggéey yàlla na yàlla yëkkati leen def leen ay mag jox leen wërsëg bu yaatu barkeel leen ba lépp lu ngeen bëgg a def ci lislaam bëgg kaa def ci seen bopp ngeen def ko yàlla mën na loolu sañ na ko am na ko yàlla na ko yàlla def yàlla ñu yàlla suturaal yàlla ñu yàlla dooleel bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne juum nañ ko ci ñi ngi koy jéggalu yàlla lépp loo xam ne juum nañ ko ci doomu aadama yi ñu ngi leen koy jéggalu lu ci rafet itam yàlla la wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu